yegsi nga fii mooy Manda foo dëggee arrêt ho yegsi nga ci buntu garage Rubek jaay prek bi ñun xoolu ñu fa âge ndeggi suba teel ci jan wuri waa suufa kaw di xakkataay di reetaan doo fa dëgg coow del nangoo investir def ni grand ous jege xale yi def jàmm wi c'est tout au service de la jeunesse mel ni Maodo bari heto pama ko wiida hino Manda TV ar salmo ndiren jonna ndiren juuɗe waɗen jantum tan naala ton honna way alhamdu fof ko jantum roule gauche roule droite hewta haga taxi manji he client honto yata an yaltin full money matar multi service orange money joni joni fula du technologie seeni ngom moo ko tijji mina ara far si fa wo ñoom ñëpp ñu ngi ci biir sin jàmm ni ana sama gaynde yi welcome to my ghetto welcome to my town man yeah welcome to my ghetto yegsi nga fii mooy Manda welcome to my ghetto welcome to my town man yeah welcome to my ghetto yegsi nga fii mooy Manda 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 yegsi nga fii mooy